ana golo di bay baabul di dundee ñaata ñoo bàyyi seen loxo ñaata booy ñoo ne fii ak i mag yu bàyyi seen loxo lu leen ko teg mbokk. ana yow aji yow mi ñuy yóbbante ngay téye tabaski ngay lekk lu baax yéen a ngi ni tey lu ngeen yandoo añ ngeen reer ndekki fii barke borom Tuubaa am na ñoo xam ne ci añ bi lañ yem fii ci Argentine ma ne am na ñoo xam ne reer dañuy xëy woor lépp di daw seen bànneex lépp di daw pour seen noonu du leen bi yow aji yónnee bi yow ñu yónnee la nga tëdd fa nga tëdd yow alaaji yónnee bi ak aji bi laa ci yemal nga encaissé monine bi ñëw toog dem ci xew ñu naan la yow la sàmba suppe meek yow la sàmba salaat ngay tëbaka dal nga teg ko fan ci xaalis boo liggéeyut moo ko du sam ñaq fii barke rasulillahi bu dee 4000 sénégalais fi ne 1000 yi ñoo fi yor kër yu baax mooy ñi am fu la nga xam ne bu ñu liggéeyee 2 ans 3 ans seen xaalis dañ koy wecceeku ba mu baax téye ko yóbbaale bu ñu demee Sénégal majorité bi ñu am kër yëpp dañoo téye seen xaalis ba mu baax dem dafa toog ak maçon boobu fu mu yem ñu ñëwaat lii man maa ko wax ba Italie gee maa ngi sama gaayan yoo xam ne seen dërëm du dem seen i mbokk ñun dañoo nekk ci beneen siècle jeunesse bi ñëw rek war nañoo yee ba internet duggee la ñu war a yeewu ci lépp ñu ne fi di dof lu guddeeg bëccëg ne Sénégal jàpp xaalis yu tukkikat yi di lekk dañoo lekk tukkikat yi ba ñii dañoo gedd gis nga Amérique ñi fa nekk ngeen naan dañoo yàgg ak yàgguñ dañoo gedd parce que yow nga toog dañuy dem photo kër jàmbur nga yónni sa copain ñëw vacances dem ba xam ne lii moomu ko nga ñëw wax ko ci koo xam ne liggéey naa yées kooku du découragé xanaa xam ne Sénégal parents yi ñun ñoo ñuy rey ñii parents yi ñii xarit yi ñii àndandoo yi ñoo lay jàpp rey la fekk yow sa dee jotagut xam nga di souffrir benn affaire boo xam ne da ngay dem ba doo tala lekk wala nga tala naan mais da ngay dee as gor la jaam rek moo mën lenn li koo ci gis mu ñu naan la ponkal la ak biirum ab jaam la parce que nit mënta am problème ba pare di amee yaram ak yenn yi mënta ne impossible dafa am ñu ko yàlla bind ak ñu ko yàlla bindeewul lii ñu ne nag ñu war cee jóg ñun sénégalais laa wax man sénégalais laa je suis d'origine Baol fier d'être Baol Diourbellois la ma ne dama cey wax Sénégal gépp laa wax wël pëng ne dama caa bokk ngeen bokku ca lépp ñu ne ku ne nga ca chaque jour la ma sama soxna def la ma sama mag ji def la ma sama rakk def la ma sama yaay def la ma sama nijaay def mais ngir yàlla ñun kañ la ñu ñibbisi léegi daal bu ngeen ñu soxlaa mooy last bi quoi bu ñëwee di diree ku jëmuñu fenn ngeen ñuy romb bu dee soxna yi la di ñu félal sër fekk lekk ngeen ba seen xol sedd léegi yow koy dese doom yi bu dee doom yi amuñu ngor koo dese mbedd mi sa waay yow da ngaa yàgg àll tukki woon nga fanweeri at de mooy loolu de ku gone goo woo mu ne la noo dafa am lu may doxi te montant bi muy neex bala nga naan nii baaram di wàcc fu koy daw ñëw ku ne naan ndax mën nga woo kuy ñëw nga ne ko indil ma cellulaire indil ma lii indil ma laa te bu jeexalee fee lay toog yow nga yor weccet jéggi nga ko yaa ngi wutaat keneen ku bees ñun daal léegi kon boo juddoo di Sénégal góor daal da ngaa war a dee quoi soo paree ñu jël keneen ci rang bi doom ja wala ñu jël keneen mais loolu ba kañ réewu tubaab yi ñun yéen ñu fa yàggal yéen waa Sénégal yéen ñu yàggal ci réewu tubaab yi mais xéwal gu ne am nañ ko fi da nga ciy dugg ci kër barke rasulillahi dama ne la 4000 bu ñu fi nekkee 1000 kër yi ñoo baax 3000 yi dara baaxul am na ci ñoo xam ne koo ci duggee seen kër wala nga dugg seen nekk tey doo fa dellu barke yonent bi nëbbante wuñ ko làqante wuñ ko ay éponge yoo dem ba mel ne gadaron yu mat lépp a ngi fi parce que dañ dem nañ ba extrait ne non man mënin rek laa gis amul sangu amul defar amul jënd pompe buy rey mbóot wala dara kooku ne fi nguri 7 ans nguri 5 ans yónnee la ko mu ñëw Sénégal gisut dara mais kooku bu dellu see fii nu muy dundee day bàyyi parce que naan amatuma lu may sonn day bàyyi te yàlla nañu yàlla musal ci tukkat bu bàyyee réewu jàmbur man nga bàyyee Sénégal dafa may gënal mais yéen waa Sénégal bàyyi leen xel dama leen koo ñaan muy kilifa yi bàyyi ndey yi jabar yi doom yi mag yi rakk yi nijaay yi doomu ndey yeeg yooyu ngir yàlla ku la ci wóolu ba di la joxi mbiram ne la defal ma nii seetal ci yàlla nga jàppale ko te xam ne yaa ngi lekk yaa ngi naan yaa ngi tëdd heure yaa ngi yeewu heure fii amuñu heure barki rasulilah bi moo defoon micro trottoir ma filmé heure bi gars yi génn li ñuy xëcc pour dem lali ak bu ñu wàccee billaay sa xaalis seen xaalis amoo sax fitu lekk ko am na ñoo xam ne boo lekkee seen xaalis doo noppalu ci kaw suuf doo noppalu yow man xëy am fii li fi gars yi daj am na ci ñoo xam ne bu ñu baalu seen i waajuru baalu ñu seen barki Sëriñ Bamba sawara nga jëm doo am dund gu neex da nga fi ne nag yor jabar yor lu ne nga dugg ci fekk sa àdduna lépp zéro nañ jàppalante ngir yàlla ak yonent bi kenn ñemewut a dem koo ne Sénégal fi mu toll guddi mu ne yii sa waay xoolal booy bi dem 1 an kii fi jóge barki dem ma koy jaale muy baara yàlla na ko yàlla xaral àjjana te moo tax dafa gëmm dem ne day liggéey def fa 1 an mi ngi nii dem na
parce que dañ la dul bàyyi ak la nga yor ba mu yeggee sagaru premier sam la jënd di dem ak ñëw waaye duñ ko bàyyi ak li mu yor boo dawee dem ñëw ñu ne la aal ñu weccet loolu d'accord fa lañ ko fekk mais nag ni ñu ko bëgg a defee dafa yomb denc li nga yor ba pare lekk li koy yor waaw moodu daal amul chance daal moodu faatu ñu bare ngi nii yor na as weccet bëgg a toog Sénégal mais amuñu fitam te lii ñu nekkee rafetut sëriñ bi di la woo di la nax ci suuf naan la nangam bu dee catholique nga abbé di la woo ci suuf di lijjanti boppam déedéet ay nijaay ak yooyu yëpp loo gis rek yam la tabaski fi lañ ko fekk gàmmu màggal yooyu suñuy détail la suñu culture la mais yow mënoo lundi ba lundi nga laaj de janvier au janvier mbaam mi cànqal na tànk sax nga ne non xaaral ma woo ko parce que dañoo war a dagg wey te waa ji dagg wey bu ne téeméer la waaye doo lijjanti nga dagg wey mbaam mi yow 2000 yow bañ cee woote ba ci kaw toujours daal ngeen réglé ko ci kaw quoi ki ci suuf moom kenn du ko réglé. yéen yàqkat yi yéen aj musóor yéen yor ngénte gi res coow li céet li res dëj bi ba kañ léegi dëj bi da ngeen dem ba wutal ko liste léegi ku ñëwut bu jaale ji wut mooy loolu léegi Sénégal lan moo des ndagam ñi dee dañ leen di wutal liste te bu ngeen bëggee di jur góor rek ngeen bëgg di jur bëggatu leen a jur jigéen moo tax boo yaa nga ne di solu góor jigéen bu ko defee ñun ñu noppalu ba kañ ngir yàlla dama bëgg nag bu téléphone bi ubbee ngir yàlla ak yonente bi fii suñu gis-gis la ku ne da nga développé bul ne noonu Pathé dama war a wax ak moom nii dama ko rus wala dama ko jox cër déedéet Pathé moo def sama gis-gis ma bëgg nga fronté ak man dolli ma xel parce que du man sama xel rek fi toog de xeli àdduna wal pëng ñuy tukki rek di tukki ba kañ di tukki rek ku ñibbi njaareem daw ñëwaat ñi ma xam man dew ma Dakar de lijjantiwuma Gambie lijjantiwuma Ngaay lijjantiwuma feneen Jurbel laa wax ñi ma xam ña dawoon sàqi yëpp de sàqiwaat na ñi ngi nii ak man ci dëkk bi njaareem gee ma dëkk moom gone koy tëkk waaye maa koy daan te mag mu koy daan nag gisuguma benn mag bu ko daan daal ba may ma fit ma ñëw ne mbiix niin njaareem li ak gisuguma ko bu yow ñu jàpp ci nii rek di daw dépasse waaye nag gore leen buñ màggatee ba mënatuñ dara ngir yàlla jege leen ñu famille leen ñu yu neex yi ñuy retard fii ba lekkuñu ko ngeen lekk suñu xaalis ngeen wutal ñu yu neex yooyu ay ñoom fureek ñoom zi toppatoo ñu bokk ñu daal di faatoog yàgg ak yéen mais metti na de léegi xam nga nu ñuy def damay dugg publicité après taal téléphone bi ñu daal di continuer émission bi yéen la jërëjëf sama gars yi te fu waay nekk na partagé dóor m yi ba pare dóoral ma drapeau bi nga dëkk bi nga ne su ko defee su may def émission bale mën a jaar ci waa réew moomu tasaare leen am nuyoo jërëjëf sama gars yi ñu dugg publicité ñëw